ñëwal. Vision TV 313 ci seen émission Acca Mbeur tey ñu tàmbali émission bi ci doomu banlieue doomu gox bi ñëpp xam ko ci le champion mu nekk ku ñëpp sopp ku ñëpp bëgg moom dama leen koy jox mu présenté boppam. salaamaaleykum. waaw maaleykum salaam sama waa ju baax ji maa ngi lay nuyu di nuyu Sénégal monde entier di ñaanal ñu génn àdduna yàlla xaaral àjjana ñu tëdd hôpital yàlla yëkkati leen ñu caab féete ginnaaw yàlla caab féete kanam aussi di profité di jaale suñu benn mbokk di sës ci ñun mi Daouda Seck maa koy ñaanal rek yàlla xaare ko àjjana te yéexee ñu aussi maa ngi koy ñaanal fa mu jëm yàlla na ko gënal ko fi mu jóge ci barkal maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ak suite bi nga xamante ne mooy Acca Mbeur. jërëjëf Sa Thiès ñëpp xam la ci Sa Thiès Sa Thiès tey li mu njëkk bëgg a ubbee ci sa émission bokk na ci lii xew ci dëkk bi tey jii muy wàllu mbas mi lan moo ci seen taxawaay yéen mbër mi. waaw suñu taxawaay mbër yi mooy ku ne gis nañ ko parce que jël nañ fay oto yoo xamante ni ay gel ak ay masque jël nañ ko jébbal ko hôpital te it ñu ngi xool leneen loo xamante ni suñu doole nañ ko boolewaat aussi xool nan lañ mun a xoolaat ci yeneen solution mais ñi ngi ñaan yàlla tamit balaa dara xew yàlla suñu borom teggal ñu ko ndax tamit fii li fi neex rek li war li fi am rek yàlla la maa ngi ñaan yàlla teggal ñu ko mais dëgg yàlla mbër yi tamit ñu ngi ciy bay seen wër franchement pas. gis nañ ne tamit mooy inondation bi daan nañ ci gis mbër yi seen i taxawaay mu ngi gis nga dëkk bi fan yii ni mu demee ak jafe-jafe yi fi ne. waaw métti na trop franchement parler ku waxal ak yàlla rek boo ne boo yëgul métit bi da ngaa am jàmm rek waaw da ngaa mel ni ñoom moo tax yëgoo mais métti na trop di ci waslu ak ñu autorités yi ak ñi nga xamante ni tey moom lañ teg ci jal bi. muy Mat Sall. soxnaam su baax si aussi ak ñi nga xamante ni tey ñooy encourage bi ñëpp dañ ca bokk waaw di leen ñaan aussi ñu gestu leen ñu bàyyi leen xel ndaxte nit ñëpp ay doomu Sénégalais lañ te tey jii jommul kenn ndox moom yàllaa koy wàccee rek foo ko dul fooge sa mën a fataar te kenn du ci mën dara mais comme nag ñoom da yàlla jiital ci réew mi fi ñu toog maa ngi leen di ñaan ñu gestu leen parce que gis naa ni am nañ tey ñu mel ni tey comme Aziz Ndiaye tamit gis naa ni ñi ngi jël ay auto manque di dem di récupérer ndox yooyu di ko tuuri feneen tey ñu mel noonu tey buñ ci amee kenn ku ci nekk sa gox boo ci amee ñaar ba ñett ngeen boole seen i doole di ci was lu mel noonu yaakaar naa ni loolu mooy yëkkati réew tey ci kanam tuuti mais tamit basé wu lépp ci nguur moom néew ma du am waaye dina métti. tey da ngay gis nit ñi bu xew-xew yu mel ni amee ñu ci bari dañ ciy profité ñu dem ci télé di wax kii maa def lii wane wu ci ba des fois doo comprendre ñen ak ñen ñii ñoo ci war a wax ak ñu ci war a def. waaw fii nag bëreetul ñii def te yàlla tax yi moom képp ko fi def rek xamal ni soxlawoo ci lenn lu ngir sax dëgg yàlla moo tax man kaaw Aziz Ndiaye sax du si dama jékki ji gis sama benn xarit Njaga Doole yu dugal ko statut ñu remercier Aziz di ko publier ma xool man doo dëgg yàlla nee naa sama xel yàlla ñu yàlla may juróom yi mel ni moom tey ku ci mel ni àndaw xam maam am tey Guédiawaye tey ak Daouda Seck mi fi génn tey àdduna tey sonnoon na ci jaami coono goo xamante ni tey jafe-jafe yu mel nii ci la doon taxaw xamoon waaw xam naa ni tey ku ci mel ni Malick Gakou aussi tamit nit ku baax la ñun moom dëgg yàlla am nañu autorité yoo xamante ni ay Aliou Sall nangu nañoo sonn ci jaamu yàlla nangu nañoo sonn ci jàmbur tey maa ngi ñaan tamit gox bu ne mu am ñu mel noonu day tey jii Guédiawaye am na zone boo xam ne tey boo xoolee foofu bu doon tax day am ndox dëgg la loolu moom kenn mënu ci dara yàlla nag suñu borom teg nañu boole nañoo ay jëm yu baax yoo xamante ne ñu ngi ñuy soutenir ci loolu ñun da dëgg yàlla côté bi amuñu problème mais wax dëgg yàlla nag mënumaa nelaw ndax tamit bu ma ci amul xarit am ci mbokk dëgg la maa ngi ñu ci profité daal di woo ñëpp ñu ci mën a jàpp te yàlla tax rek nga jàpp ci te yàlla tax autorité yi ñu bañ seen waar waaw ñu bañ cee xool dara ngir ñu xam ni liggéey bi tey seen liggéey la ñoom la fi yàlla teg waaw. Sa Thiès ñu ñëw ci mbiru làmb tey làmb ak fi mu toll ak tolluwaay bi lu bari na
mbiru CNG surtout yéen ñi nga xamante ni yéen jaaxle ngeen ci mbir moomu defe naa coow lu bari na foofu daal. non xam nga doomu aadama ak la mën a doon tey boo jëlee benn waxtaan nga def ko coow rek lay doon ci yàq pour man kaaw CNG du ay coow waxtaan bu ñu war a tënk la rek ñu xool ndax kan la fi yàlla di teg wala lan mooy ami ëllëg ndax tamit làmb dafa di loo xamante ni waruñoo toog sax di waxtaanee jafe-jafe làmb gis nga pour man société bu taxawee li ngeen war a def mooy nan la ñuy waxtaan ba société bi partenaires yi xam nga ñi ñu mën a gëstu yi leen gëstu ko ndax loolu mooy overview mooy yëkkati tey boo xoolee mooy yëkkati barab bi mais chaque fois ñun dañoo baaxoo làmb daa métti Covid bi affaire yooyu am na lu ko gën lu ko gën nag mooy li ñuy wax rek ñu mën a fexe ba sponsor yi dellu si waat dëgg la te tey jii ba sponsor yi dellu si jafe-jafe bi ñu daan am dootuñu ko am dëgg la dañuy basé wu chaque fois di teg ci Covid ay wax ma sa Covid bi avant Covid bi dèjà làmb yaa ngi koy dégg métti na coow li bari na kon bu ci lii ñëwee kon day gën a métti yàlla na tegul kenn lu mu mën loo am ci promoteur yow tëggee ko làmb bor du la ci fekk coono du la ci fekk mbër bi waxalante ak moom li nga mën moom it mu sàmm ngorom bu la waxee lam la wax mu def làmb lii dong la te ñaari dañuy gis loolu day am ci promoteur yi nga signé teg promoteur wax ak moom mais ëllëg rek promoteur bi day génn ne diw la ma waxoon ak moom jëf def ci dara waaw malgré du ñàkk nag ndax sport boo gis dërë bëri coow mais nag làmb tey fii suñu gox bi moo ci gën a yéex dugg suñu jamono yi moom sport ci Sénégal làmb ci gën a yéex dugg tey boo xoolee tey joueurs yi nga xamante ne ñoo fi football ñoo gën a siiw ci monde bi ay joueurs ay lutteurs tey ji ñaata jours dafay nekk ay 22 jours wala 24 jours maximum ay dirigeants lépp kon ne day dem dem gis ñoom Sadio Mané ñoom Cheikh Kouyaté ñoom Koulibaly ñoom consort googu tey nga gis Balla Gaye Gris Bordeaux ñoom ñaar seul nekk fii yenn saa sax Balla Gaye romb la wala Gris Bordeaux romb la ñiy tëgg làmb ja fees dell kon làmb am na cër bi ko yàlla jagleel cër gi nag la ñu war a xool lan mooy liy sooxee ñu fex koy jël pied teg ko ci bu taxaw fixé wu su boobaa dootuñu nekk di sonn ay CNG ay làmb daa su yëpp ay deuxième la xam nga li gën CNG bi amuñu lu ñu gënal ki nga xamante ne la ñu war a waxtaan nañoo moom tey yaakaar naa du yàgg dara peut-être solution dina am sama gis-gis beneen bi ci des mooy man de dëgg yàlla bu doon may promoteur yi dama basé wu ci politique bi non ñoom ñoo jël seen xaalis di ko fay fi ñu jëlee seen xaalis politicien bi leen ko jox ñoom dañuy sëkk ak ñoom parce que yenn saa nga gis benn politicien boo xamante ne bëgg siiw moo tax tey ci làmb la koy jaarale waaw da lay woon na la tëggal ma làmb tuddee ma ko nga tuddee ko nit ñi commencé koo bàyyi xel tey jii bëri na tey naan làmb xaalisu làmb yàlla ma yàlla baal dañuy amul barke waaye nag gémminu mbër moom yàlla ma yàlla jégal waaye am na barke ndax fu la tuddee dëgg yàlla niñ coow nañu kookal la kon nag lépp lu ñu wépp loolu daal lépp lu ma ci xalaat mooy ñu waxtaan te diisoo te nekk benn coow nag mënuma jugé kenn du ñàkk ci waxtaan waaw ndegam sax nday ak baay ak doom ak mag ak rakk ak ñaa ñu bokk ak sax xarit sax da ngay xuloo ak moom parce que maag nag ñoo xamante ni dëgg yàlla liggéey leen boole. mais yow tey bu doon ñu ne dañoo bëgg changer CNG ñi fi nekkoo leen ni tey si nag ñi ñuy wax ñooñu kan nga ci jàpp ne war na ko mën a téye. man de dëgg yàlla ku ma ci mën a jàpp mën na koo téye mooy koo xamante ni na mën a xam lan mooy sooxe làmb moo tënk ci tànk na xool fa làmb taxawee mu yóbbu ko ci kanam na xool li ci baax mu yokk ko na xool li ci bon mu dindi ko te it waawam nay méngoog ak waawu askan bi diitam day na méngoog diitu askan bi ndax tamit jàppal ni CNG ku ci toog ku ne am njiim nga de ab taaw nga de sa nopp gi di nga ci dégg lu ne sa bët bii di nga ci gis lu ne sa tànk yi da nga cee war a wastu sa àkka am naa nag ñoo xamante ni du ma tudd seen tour jamais de la vie mais pour man làmb ji ñu ko mën CNG bokk laa ñu ko mën a téye soriwu fi sax ca àdduna ndax am na ñoo xam ne xam na am mental bi am nañu xel mi am nañu solution waaw man loolu laa gis parce que tamit làmb dafa rafetoon ñun dañoo ñu fekk mu rafet mu taaru kon warta yàqu sax suñu loxo sa diggante Garga Mbossé coow li bari na
waaw combat bi de waaw ñu ngi noonu waxtaan nañ ci daal ak Pape Thialis wax dëgg yàlla waxtaan nañ ci moom nag. léegi jot nga avance j'espère. non kenn jotagul avance ci man ci gaaw Garga ñëpp a yem. mais de façon waxtaan rek moo am waxtaan nañu ci waxtaanu ngor wax dëgg yàlla xëy na nag ñi ngi basé wu ci ngor waaw mais xëy na nag am na foo xamante ni buñ fa tollee tam wax dëgg yàlla. mais ci ni ngeen dëkkee fii moom mu dëkk fii ci Parcelles yow nga dëkk fii ci Golf nan ngeen gisee diggante boobu. ah ñun ay dëkkandoo la ñu ay dëkkandoo la ñu bu dul dara làmb sax ñun dañuy sekk jàmm dañ koy dund ndax tey du benn yoon duñ benn salle du ñaari salle dañuy fekkante di entraîner foofu. man Garga su ma demee ba yëkkat ba may xaalis ma di ko may xaalis. kon dafa war a rafet suñ làmb boolewul sax dafay rafet astument nag làmb day jeex ëllëg tey ñun ñii da ngay gis tey mbër bu tuddee moroomam doom mbër bi demalante dëkkalante xam nga wax dëgg yàlla man sama ëllëg chaque fois sama làmb dama koy bàyyi du ma jël lu ñaaw na di ko jiital sama diggante yow ba ëllëg bu ma jàkkaarloo yow ma yor sa gëdës du ma ko def làmb la nag bu jotee ko fullaak fayda dinaa ko taxaw liggéey sama liggéey ànd ak samay mbokk ak sama encadrement jëf leen teg sabab lu ba li ma yàlla jox ma jël maa ngi ñaan yàlla may mi ci dab mais lu weesu loolu nag nga dëgg yàlla du ma ci sikkal dara du ma ci wax lu ñaaw du ma ci dox lu ñaaw. Garga nag xale la de te toll na ci digg doolam na fu mu ne nii. waaw yaakaar naa ne maa gën a féete xale. ah kon yow moom ko jàpp nga ne fi mu ne nii jàpp gën a taxaw jamono ji. non maa ko gën a féete xale. loolu moom ak gën a taxaw. xam nga tey ci wàllu entraînement dañuy meñcee di kërti kërti parce que tey boo xoolee tey li nga war a def ko 100% tey 50% nga ciy def ndax tamit tey daa ngi fàttali dama demoon ñaay bi fi daan entraîné. ba may entraîné la ma ay homme de tenue woo ñu woo ma ñëw fekk sax ñu fa nekkoon bëri nañu ay joueurs ngi fa ay mbëri ngi fa ay ñoo xamante ni dañuy ñëw pour forme tey bañ ma woo ñu ne ma carrément rassemblement bi la ñuy bañ te dañoo ñëwoon pour attaquer gars yi. bañ la fa fekkee rek man la fa fekkee nag ñu jox ma cër ñu toog xaar ma pare ñu waxtaan ak man ba ma paree ci laa woo samay mbokku mbëri waxtaan ak ñoom ak joueurs yi fa nekkoon dama dem sama yoon lendemain bi laa xëy déggaat gars yi dem nañ fa di entraîné ba gars yi fekk leen fa ak ñu jël ak ñu jël kon lamb dafa am cër boo xamante ni man moom daamaa pardon moo ko jox kon tey am na lu bëri loo xamante ni amatuma temps boobu dafa am naa temps bi sax mais sama mayetuñ ma ko ndax sama santé wala suñu santé tey loolu moo tax damay wàññi damay dem salle nag suñu demee salle physique bu guddee suñu amee temps fu ñu mën a làppatu dem daw yi physique xam nga bu weesoo loolu nag ñu ngi toog suñu kër gérer waaw gisa fi ñu fekk ñu ngi fii la ñuy toog waxtaan nag ataaya dëgg yàlla mais Sa Thiès am nga soxna si am na soxna sa diggante ak Balla Gaye waaw jàmm ak salaam maa rak la waaw nit ñi dañuy bëri di wax ñoom ñaar wunu fii léegi rek may ñëw dégg am naa ko may dégg muy wax ne diggante boobu sax dégg naa temps yi daa am problème li tax Sénégal bi du problème gillaay moo ma jaaxal da dañuy dëgër fit nag xam nga dégg naa Fata doon wax naan wax lu la leerul la ca topp du ma ko rus naa ko wax xam nga fii moom Sénégal baaxoon nuñ xam nga dégg naa foog naa yaakaar naa rus naa rek lay mujjante maa ngi moom ci jàmm wala ñi ngi ci jàmm ak keneen ku dul ñun parce que du famille bi du man ak moom dong noonu am nañu mag te it pour dar exemple lañ ci réew même su ma xuloo nag moom it xam nga du ma ñaan yàlla mu feeñ parce que tamit du ñàkk ni jàmm di amee ba nga koy yëg di ngeen xëy doo di ngeen riiroo xam nga après nag du tee da ngeen toog trouver solution xam nga trouver waxtaan xam nga jëlee ci leneen parce que tamit jàmm bu dem chaque jour sax doo xam jikkooy nit ki dëgg mais amuñu benn problème wax dëgg yàlla macha allah ñu ngi suñu jàmm peut être léegi moom Boy Maris la man léegi moom maa nekk Boy Golf loolu daal mooy suñu différence. yow daal fi mu ne nii loolu daal moo nekk nii. waaw loolu daal mooy coow li xëy na moom mooy Boy Golf léegi man maay Boy Golf moom mooy Boy Maris. kon jàpp naa ne nangu nga ay kii yam de. non fii moom dootu fi am dara moom. fii moom doo ko may dara wàcc na fi moom xanaa kay mu récupéré booy yu kii boobu damay ragal lu dal nu ñu ko xatee Zos. nee na xaw ma booy jaamu gën yi da ngay gaari oto ñu ñëw waaye booy Almadies Ouest Foire yeeg Maris moom da ngay gaari oto daxaa nga fay ñu yéeg mais coolu benn kii daf ma wax léegi nii mu ne ma Sa Thiès dégg naa day takk ñaare. non takk gu ma ñaare diggu ko kenn ci làmb ji nii ñu ne ñu ngi koy préparé nii. ñun doo dëgg yàlla Covid bi suñu ñaare actuellement. moom ngeen gis daal ni Covid bi daal mooy takk ñaare. actuellement nii moom maa ni kii takk ñaare doo xew de ndax xaalis moom xaw ma fu ñu koy jëlee moom. ndax métti na trop. Covid bi daal daanaka yéen saf na trop ci yéen.
métti na parce que tamit ñun tey mbër yi bàyyi seen métier. à cause de lamb dafa bëri. tey damay dégg ñu ne mbër dafa war a am métier. nangu naa ko. mais lamb dafa fiir. gis nga mënoo xëy 5 heures du matin nga ne da ngay entraîné. pare presque ay 8 heures. soo paree 8 heures dem salle. nga jóge salle ñëw nga ne da ngay liggéey. boo demee billaahi doo am koy sax tranquille moom sax bopp bi du ko def. ndax da nga nelaw doo da ngay sonn. te nag yaram digg yàlla day noppal ba ko. tey jii boo demee liggéey ba toog ba 5 heures nga jóge 5 heures delluwaat ne da ngay dem contact. nga jóge foofu nga ne temps boobu ngay dem entraîné te tey dèjà yaa ngi tëdd 10 heures 11 heures. boo tëddee 11 heures yeewaat 5 heures du matin. bu yàggee sa yàlla na ma yàlla jéggal. man dama la ànd ak benn mbër yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana mi temps ndaw. tey jii lu bëri sax dama koy ragal sax ci entraînement. barke alxuraani karim ba muy bëree ndax ba muy bëri faram. ñi ngi dañ yeewu ay 3 heures wala 4 heures daan nañu fekk diin ñi wallaay lazim 10 heures la ñuy pare te amuñu benn temps bay taxaw barke alxuraani karim moom fu jógee na la dog man loolu na daf may tiital yenn saa yi. bu ma xalaatee man mi ma daan jóge fa sax may nelaw mais teewul la métti lañ daan daj tey day répondre sa yaram. làmb moom bu fekkante ni làmbuwul. boole koog la koy làmbal. su fekkee làmb na dëgg yàlla parce que xam nga làmb xaalisu làmb moom Balla Gaye Modou Lo moom. ñoom ñoo ko sol ñeneen gars yi nee nañ am na loo yor nag te ñoo xam dëgg de am na ku ma ko wax nag. ku mel ni sa xarit boobu Badara nee na ma yor nga ko de. kon dafa yàlla moo tax waaw xam nga man moom yàlla suñu borom moo suturaal boole ma ak ay mag yu baax. yoo xamante ni tey pour ñoom tey sama dépense kër sax chaque jour mu tey mënoo xëy bu la fayal 100 millions ngay xëy chaque jour dépense 10 000 francs wala 20 000 courant yi ñëwagul ordonnance ñëwagul sa soxlay bopp ñëwagul am ñu yaakaar ci yow ñëwagul. nga waxee ñu mbër moom ñàkk ñu dara lépp mi ngi ñëw. wallaay lazim Balla Gaye Modou Lo jàppale moo tax tey ñu toll fi ñu toll. dëgg la bu doon ñoom seen xaalisu làmb dina métti trop te duñu accès. tey nag jàppale yooyu nag la ñuy sabablu ci yeneen mbër yëpp. man moom tàmbali ko sama bopp laay wax. mais maa ngi koy ñaanal mbër yëpp parce que tamit tey jii moo tax da nga naan kii daa bëri 20 millions daa bëri 30 millions amul kër. parce que mënu am kër. ndax léegi làmb ji moom làmb sëriñ la. sëriñ say jël lépp. loolu sax message man tamit loolu jaaxal na ma gis naa ne léegi ñëpp soo lamb ji soo waxi sëriñ bi wala waxoon na ma lii wala lii gàllaaj yi bari trop ci lamb ji saa loolu nag aussi. gis nga ba day tardé temps am. yow mën nga koo bañ mais bis boo fréquenté mbër mi nga fréquenté ko. nga yéene ko ndam tey bu ko nit ki waxee ñëw na ko carrément génne sa rox nangam yow sa moom bu ko bañee génne yow yaa koy wax yow. loolu moo tax lamb compliqué. dafay compliqué mais yenn saa damay jékki-jékki toog. maa ngi rappelé sama combat joroon mos naa am sama papa ku ma mos a yebal ma dem fa. waa ji dafa ne man li nga gën a bëgg li ngay naan ma wax ko xam nga papa maa ma ñëw na man dem nga ba ñëw ma ne ko waa lii ak lii lañ ma wax papa maa ma génne xaalis bi jox ak àndaw ñu jox ma boobu célibataire la sama armoire si bétan la ma jël vinto bi yëpp xaajaat bi yëpp du wag sama bi armoire li ci des daa xëy dem génnee ko waa ji woo ma naa ma génnul ma reer rek jàpp sama ñaam waaye teewul sama combat damaa dem mu gën a yomb ci macha allah làmb yàlla nag mooy roose ko waaj dëgg rek neex yàlla waaye tamit bay sabablu moom loo dégg rek jàppale ci sabablu bi la bokk loolu moo tax ma xaw a métti mais buñ ci génne woon làmb buñ ci génne woon sëriñ moom ñii bëri duñu bëri de góob moom kon nag nañ ñaan yàlla léegi ne comme làmb ji ni mu demee ni jàpp nañ ne gàllaaj jeeg sëriñ bi moom moo ko ci nekk nañ ñaan yàlla dimbali ci léegi sax ci fi bëggoon xam lan ngay tëjee ci sa émission bu bees bi nga xam ne yow dañ ko ubbee tey waaw maa ngi leen ci ñaanal aussi tamit ngeen dem ba gis seen bopp mu dem ba nekk site bu gën a mag mu dem ba nekk encore télévision tey kenn ku ci nekk jàppal ni sa tànk bi nga teg rek ñaan nga yàlla mu yéeg ci kaw. mais yaa ngi pàcc waajal màggal gi ak sa turandoo. man pare naa pour màggal. nii. man noonu may màggal. gars yi nee nañ dañuy màggal gi am na yu bari yoo xam ne dañ ko ci tere. waaw liñ ciy tere mën naa ko bañ a def mais xam lu ma ñor. naa dem màggali tooñ baaxul. dëgg la lépp luñ fa digge ci lu baax. pour sa bopp la mën ngaa màggali nga dem def. noonu dinaa jël sama matuwaay dinaa def la ma war tëgg yàlla mais nag màggal moom ñaanuma yàlla di ko toogee fii di ko def dama koy màggalee ak sa yëpp di ko def
kon nag ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di gërëm ñi ñu fekk muy Badara ak sa xarit yi nga xam ne ñoom lañ fekk fii di leen remercier bu baax soo amee keneen koy tëjee rek. waaw ki may tëjewaat mooy chaque fois rek ñi may gërëm Papa Mama Moussa Fall Ndaw te ñaanalaat aussi tamit ñi génn àdduna yàlla xaarale àjjana Daouda Seck yàlla na ko yàlla yërëm suñu mag ju baax la boole ci boole dafa ma bett ndeysaan wallaay lazim problème mu nit moo ko tardal ci lu mu am wallaay lazim lu mu ñàkk ñett ko xaj lu mu tardé jubóo la rek moo ko fi tardé bëggul kenn am problème maa ngi ñaanal tamit ku ci mel ni Omar Bass maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax di gërëm ñi nga xamante ni comme Badara commissaire Karfat Simel xam nga di gërëm encourage bi yëpp staff bi xam nga Sayer dëgg yàlla ñun ñëpp maa ngi sant di leen gërëm am na ñoo xam ne nag ku lim da nga jum taala meng si moo xam franchement parler di nuyu ñoom Aziz Baye Ndiaye xam nga ndax tamit man sama tey sama staff moom dama naan tey Baye tey moo ci njëkk tey waaw tey gannaaw Papa Mama Moussa Fall Andaw Baye laa jox sama lépp moom moo ko géré ci côté boobu di gërëm suma papa di gërëm suma yaay di ñaanal suma yaay yàlla may ko gudd fan ak yaay ñëpp papa ñëpp yàlla may leen taw feex nañu sama soxna xam nga ak njaboot bi ak famille bi ñëpp bàyyiwuma kenn di leen gërëm aussi tamit di gërëm ñëpp di ñaanal si Abdou Karim yàlla bàyyi ko fii maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ndax sant ko moom sponsor ci màggal jeex na moom wax dëgg màggal mooy suñu sponsor ñooy ànd màggali foofu incha allah maa ngi koy ñaanal moom ak njaboot bi yëpp ak suñu yaay boo yi fa nekk taalibe yëpp di ñaan yàlla